asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jur si yoon sol ñu di leen ñaanal jàmm di ñaan nag yàlla dolli jàmm bu baax a baax a baax ak dal sa réew ñuy ñaan nit ñi di continuer di am dëkkin bu rafet yéenante jàmm tey dimbalante loolu mooy dindi xat-xat ak jafe-jafe seen réew tey nag dañu ñëw si wàllu wi ñu leen diggoon si la yastaxlifanahum waxoon nañu temps yi si wàllu kaaraange tey dañu ñëw si bu njëkk bi muy wàllu ubbeeku ak wàllu bayre baatu la yastaxlifanahum boo ko bindee 489 fois muy li mu fataaw nga def ko saafara di si laal saa yoo xëyee si kàttanu yàlla dafay ubbi nit lu gaaw la si ubbi ak dindi tëju di kumte soo gisee jigéen joo xam ne dafa sëy lu yàgg amul doom bi dal ko 313 fois ñett téeméer ak fukk ak ñett mu def ko saafara di si naan di si doomu juróom-ñaari fan si kàttanu yàlla nga may njaboot bu dee wàllu kaaraange bind ko 70 fois 70 muy juróom-ñaar fukki yoon di li mu kun nga sangu si juróom-ñaari fan si kàttanu yàlla kaaraange bu doy waar la bu doy waar boo gisee jigéen yu faral di ëmb muy yàqu nga bindal ko li boobu aussi 70 fois mu def ko téere takk bu ëmbee dana mucc si jàmm baat la boo xamante ni liñ ciy liggéey bari na gis nga fi mu nekk nii dañ koy dotte nit dott ko xam dafay dem nga bëgg mu toog dañ koy dotte soo bëggee fa ngay liggéey place ba ngay liggéey bañ la fa jële am na liggéey bu ñu siy def xanaa nga bëgg fa jël sa bopp sinon kenn mbindeef mën la jële foofu sa place pour téye nit si këram ba kenn du ko fa génne dañ ko siy liggéey pour téye ak jur si gétt ba kenn du leen mën a luubal dañ ko siy liggéey kon lay sa fanam dafa yaatu bari ay mbóot bari secret lu yéeme la nag mooy baat bi gën a gudd sa alxuraan lay yastaxlifanahum na nit ñi di gën di gëstu gis nga yàlla environnement bi lépp secret la lépp secret la am na tey gis nga li ngeen gis léeg-léeg ñuy maccaat ak seeñu yax sànni mais loolu ngay sànni muy maccaat moom ngay sànni yax yooyu ngay sànni yaxu jën yi ak yaxu xar yeeg ba yooyu ngay sànni am na benn garab bu yàlla saxal meññal ko buñ la ko fexee ba nga am ko nga boole ko moom sangoo ko si kàttanu yàlla wala yax sex yàbbel kenn du mën si yow dara waaw jéem ba fa lay doon mbott mosu leen gis mbott di dox di arrière fépp mbott jaar rek am na mu ñu fa ba am sa suuf soosu defal la ko jox sa doom mu sangu si du redoublé classe day tari rek dañ gis xale boo xamante ne du redoublé ma ngi dañ ko defal loolu kooku sëkkër la lu yàlla bind am na lu mu denc si biir lu mu nëbb si biir da ngeen di moytu aussi di tooñ dama ko daan wax sama benn waaye danaa ko bi ma nekkee Fuuta daan gis góor boo xam ne dañuy gis mu ñàkk solo nga gis mu toog cey boo wajjee woon ñu ngi mbir yoo xamante ni maa day taal ñun nag dañoo yàgg jigéen ñooñu am fu ñu jaar ak ñoom ñu kontaan am lu ñu baaxe moo tax ñu mën a si ñaari côté yëpp danga si gis nit mu doy waar te boo ko tooñal léegi rek mu sànk la doy waar moo tax nit ñi daal dañuy koo gi jox ko cër mooy li gën a wóor am na benn xobu garab tey bu ñu bindoon sa tur si këyit rek laxas ko si xob bi taal ko dootoo am jàmm sàcc te xeexukaay la c'est que boo ngeen gisee yu bëri sax nit ñi luñ ko bëgg a def c'est parce que islam ji moo fi jël yu bëri léegi te it dañ la bu la nit wokkee wokk ko bu la xuree nga xure ko waaye nit la domp nga dagg ko doy kitaab moo tax nit ñi di moytu yu bëri mais nag na ngeen gën di góorgóorlu te ku ngeen gis rek jox ko cër léeg-léeg wàllu ñëw sax seet si la fekk xamoo ko nga sàggane ko mu rëcc la fekk fa nga joroon jaare baax
kon joxante leen cër tey bàyyi xel bañ a xeeb benn mi def jox cër ñëpp koo gis respecté ko te koo mën a dimbali nga dimbali ko ngir yàlla ndax nit ka dina toll si jaaxle boo xam ne boo fa tollee boo xalaatee lépp lenn loo defoon si lu baax rek te yàlla rek tax loolu mën na laa sauver kon nañuy def te yàlla tax kon ñu ngi gërëm ñëpp leen wax ni incha allah rabbi daañu commencé waat fan yi direct yi temps yi xat-xati la ak classe d'examen yi ñu yor dañu yor élèves war a def examen ñu ne si mbir moom di ko lijjanti mais incha allah rabbi léegi lépp woyof ba ñëwaat ak yéen si direct yi indi njariñ yi indi surtout santé ndax nit ñi soxla nañu wér boo wérul doo am dara leen xamal nag ñu ngi si gëstu yi am nañu yaakaar lool si feebar yi nga xam ne dañu sonal nit ñi balay yàgg nañ si wane buntu yàlla loolu sutura ak jàmm si réew mi di ñaanal ñëpp nag yàlla aar ñëpp si kàttanam jërëjëf